ñëpp xamul tamit amaana képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci yoonu murit xam nga kan mooy Cheikh Modou Khourédia Cissé muy jàmbaar ci lislaam ak woon sëñ bi defar ko ba yebal ko ci ab barab mu fay woote di fa defar ay jaam jamono di dox ba mu am doom ju tudd Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru muy doom ju ko déggal doom ju nangu doom ju tarbiya ak sa ki ñuy wax Cheikh Mamor Khourédia Cissé xeeb ci boppam ba yebal ko ci ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ngir la mën na ma def ci moom te amaana xeeb ci boppam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul def ci moom amaana loolu Serigne Touba def na ko ci moom lu wér a wér ndax gise nañ lu mu gàtt ñaari yoon yoo xam ne amaana wéet nañ Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ni mu defare yeneen sang yeneen cheikh yu ñëpp xam ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall ak keneen mu defare ko noona donte ab diir ci kanam la woote lii donc buñ nee kooku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko defar amaana ku ñu wax ay waxam ngay am looy sikki sàkka rek amaana war ngaa xool sa bopp waaye yemu ci dafa toog ab diir loolu ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jox mu liggéey ko ba am ci confirmation bu wér a wér ba sañ a taxaw ne man de bés ni ki tey xam naa yàlla te ku ma jox sa bopp ma xamal la yàlla ku ma jox sa bopp bàyyi ma ak sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëg ko donc kooku mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru doom la ci Cheikh Mamor Khourédia Cissé Cheikh Mamor Khourédia Cissé cheikh la ci Serigne Touba waaye yemul rek ci papam nekk cheikhu Serigne Touba nga xam ne ñu bari tey ci jamono waxuma la seen papa nekk cheikhu Serigne Touba waaye seen maamaati maam moo nekkoon cheikh ci Serigne Touba tey ñu nekk ay sëriñ di laaj addiya ñu topp leen di leen liggéeyal guddi ak bëccëg bon ku mel ni Ndiamé borom daaru bu dee doom ci Cheikh Mamor Khourédia Cissé muy cheikh ci Serigne Touba waaye yemu ci Cheikh Mamor Khourédia Cissé yebal ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu defar ko waaye lam ko jox mu liggéey ko ay ati at woote ko donc kooku képp ku ñu wax ay waxam ngay sikki sàkka amaane dangaa xamul mooy kan donc jaadu na bu ñu toogee ñuy wax moom mooy kan waaye bu ñu ñëwee ci li mu indi lan la indi lan la woote benn kàddu la de ban kàddu la laa ilaha illallah la wootewul Mamor Khourédia Cissé wootewul Cissé wootewul daaru waaye li mu woote mooy laa ilaha illallah muy kàddu boo xam ne baat boo xam ne bépp yonenti bu yàlla yónni loolu rek la la joxu la leneen ndax yonent bi suñu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu xamal ne yonent yàlla yi ko jiitu woon ba ci moom amul lenn lu gën baatu laa ilaha illallah boobu noonu te ñoom ñëpp joxuñu leen lenn du dul laa ilaha illallah muy baat boo xam ne mooy miftaul janna mooy baat bi gën ci baat yi mooy xayrul kalaami moom la yàlla wax ne moo di moom te laa ilaha illallah moo di yàlla moo di laa ilaha illallah te bare na amaana ñuy wax ne laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne bu mujjee ci sa làmmiñ boo faatoo tàbbi aljanna
donc loolu ci du ci kër Cheikh Moussa rek lañ koy déggee te ñi koy yëkkati it bare nañ waaye laa ilaha illallah bi Cheikh Moussa indi mooy laa ilaha illallah boo xam ne dafa ànd ak sirru dafa ànd ak secret boobu nag ci la Cheikh Moussa woote njàmbe borom daaru te secret boobu Cheikh Moussa bawu ci kenn ala kulli haal ak fépp foo mënti nekk ci kaw suuf njariñ la ñeel la jombul kenn képp ku wuy si ñu def ci yow secret boobu nga mën a xam sa borom jaamu ko jaamu sell ndax mooy baat bi nga xam ne képp ku ko tuddul mënoo tàbb ci islaam képp kuñ ne day tuub pour dugg ci islaam lañ lay seddaloo mooy laa ilaha illallah donc mooy kalimatul tawhid mooy baat bi lay dugal ci islaam mooy baat bi nga xam ne moom la Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax ne képp ku ko tudd te xam ko te fas ko fala budda aljanna nga jëm ci baat boobu lañu Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru woo baat boobu tamit moom la yonente yi rek woote woon ala kulli haal ndax baat boobu mooy dindi ci yow li mat a dindi te mooy def ci yow li mat a dindi li mat a def ndax lu mat a dindi ci nit mooy bàkkaaru bokkaale yàlla lu mat a def ci nit mooy tawhidul ilayhiya mooy xam sa borom te mën koo jaamu bu sell ndax ala kulli haal bépp jaam bu ñu bind rek sikkuwul ne lool rek a tax ñu bind la du lekk a tax ñu binduñu du naan a tax ñu binduñu du soxna yu rafet yee tax ñu binduñu du matériel yu saayir yee tax ñu binduñu waaye lenn rek a tax yàlla bind jaam daj ci lu méttee métti muy jaam bi xam borom bi subhanahu wa taala jaamu ko jaamu bu sell képp ku ko def wàcc nga te ci benn baat rek lañ ko mën a defee nag mooy baat bi Cheikh Moussa woote muy laa ilaha illallah baat boobu nag sikkuwul ne moom la ñu sang bu tedd bii suñu ginnaaw jox moom la ñu tuddloo te moom la Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax ne amma dawaamu zikru wa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru mu teg ci wax ne qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari fa kullu man salani fa li jawaab wala tujaadilu qabla al kitaab fa man taraka zikri llahi li zikri xayrihi fa xumru llahi fa kayfa yansa afsu xaafilul wara zikri allazi xalaqakum wa sawwara ala kulli haal Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax na ci lu baree bëri ña ko jiitu woon wax na ci lu baree bëri waaye Cheikh Moussa nag dafa confirmer lañ doon wax ndax moom dafa ne laa ilaha illallah faqat la joxe laa ilaha illallah moo ko doy ci jaamu yàlla joxewul leneen ndax jamono ju ne il faut mu am ku ñëw pour yeesal ko te sikkuwul ne suñu jamono jii ki yàlla yebal pour mu yeesal ko Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru la képp ku gis tey ni axlu bi di doxee dalay won bu wér a wér ne allah kulli haal kii moo ñëw pour yeesal jamono ndax am na fu mu doore am na nu mu doore waaye tey ku ne gis ne jéego yi mu def muy loo xam ne confirmation bu wér a wér la ne tey borom jamono Cheikh Moussa Cissé la képp ku ko wuy si texe bu wér a wér waaye képp ku ko won ginnaaw ala kulli haal foo mën a jëm safara ndax du moom nga bañal
waaye yàlla ci boppam moom nga bañal ku ko wuyu si du moom nga nangul waaye yàlla borom jaam ñi nga nangul ndax du yàlla du jëmm joo xam ne dañ koy fekk barab mu taxaw nii mais à chaque fois dafay am feeñuwaay boo xam ne amaana bu la yàlla dimbaliwul mën nga koo bañ a ràññee te tey feeñuwaay boobu sikkuwul ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la sikkuwul ne tey foofu lañ ko mën a amee loolu la yàlla dogal avant moom maxaama boobu am nañu ci toogoon waaye tey Cheikh Moussa ci toog tey Cheikh Moussa la yàlla jox dëgg sikkuwul ne képp ku ko wuy si jot ci dëgg boobu waaye képp ku ko wuy won ginnaaw laa ilaha illallah nga won ginnaaw ndax moom la indiwul leneen képp ku ko won ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga won ginnaaw képp ku ko won ginnaaw yàlla borom jaam ñi nga won ginnaaw te képp ko won yàlla ginnaaw xaw ma foo jëm ndax amul kenn nul ne peut se départir de Dieu amul kenn koo xam ne rek ala kulli haal nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg mën ngaa dem bàyyi yàlla ndax sa dox sa wax sa gis sa jëf dara génn ko yàlla lu mu génn dara nekkatu ca bon jaam bi yëg ko ak mu xam ko il ne peut se départir de Dieu bon mbir mi xam ko rek te seede ko la xam ne yàllaa yor sama lépp yàllaa ma féete fépp ala kulli haal loolu rek la yàlla soxla ci jaam bi billahi lazi du julli yu bare yokkul yàlla dara amul lenn lu muy yokk ci yàlla ji du da ngay julli ba yàlla yokku du da ngay woor ba yàlla yokku du da ngay natt asaka ba yàlla yokku du da ngay dem màkka ba yokku yàlla ñun ñoo ko yitte woo waaye soxlawuñu lenn rek la yàlla borom jaam ñi soxla ci jaam bi mooy jaam bi xam ne yàllaa ko féete fépp yàllaa yor léppam moo yor doxam moo yor gisam moo yor jëfam moo yor léppam te jaam bi loolu ci baatu laa ilaha illallah la ko mën a amee ndax loolooy def ci jaam bi tawhid mooy jaam bi xam ne yàllaa yor léppam yàllaa ko féete fépp ala kulli haal loolu la Cheikh Moussa woote Cheikh Moussa wootewul lenn lu dul xam yàlla jaamu ko jaamu bu sell amaana jaam ñu bare ngi diingaat ñu bari wuusi wuñu waaye billaahi wallaahi taalaahi ñàkk a xam rekk ko waral ndax lu baax ñépp ko bëgg lu baax ñépp ko bëgg te yàlla ñépp ko bëgg waaye ñu bari dañ koo réere nag réere bañ ko réere moo tax lijjanti wuñ ko sàkk wuñ ko réere bañ ko réere moo tax ñu def ko leneen lum doonul réere bañ ko réere moo tax ñu lax ko juróom-ñaari asamaan tegal ko fa ngandam maami chaise te yàlla sikkuwul ne mënta nekk ci kaw asamaan bàyyi suuf mënta nekk ci suuf bàyyi asamaan yàlla fépp ne ci moom yàlla fépp ne ci moom jaam ñépp ko yitewoo waaye jaam ñu bare ko réere
looloo waral Cheikh Moussa ñëw pour yeesal la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon li Serigne Touba indi woon ndax islam bi nga xam ne moom la yonent bi indi woon yàlla borom jaam ñi moo koy sàmmal boppam jamono june mooy tànn ku ko neex ne ko acca ci sa loxo la nekk ku la wuyu si taxe ku la woon ginnaaw safara bon ñu ngi santaat bu wér a wér di gërëm bu baax a baax